leylatul mawlidi lasi kana lidin sururun bi yawmihi wa diha abonné daal bisu doo fay dara bësal rek bu ko defee lu ñëw la fayal baay ndax waxtu wu jot rek su dajeek diine amee ci ñun rek suñ ko delloo ba delluwaay ko ci delluwaay ba grâce à Maulana Cheikh Ibrahim Niass li yëpp buñ ko mënee ñu dul ñun mën ko ci jamono ji am na benn ruugu am doole goo xamante ne moo ne ci ginnaaw lii ndax Ibnul Qayyim al Jawzi waxoon na ko ne al arwaaxu quwatun wa taaqatun wa qudratun xata laa yatasawwaruha al basar. Ibnu Qayyim al Jawzi dafa wax ne ruu yi dañu am kàttan dañu am énergie tamit mu ne dem na ba loolu sax nit mënut a imaginer kàttanu ruu ak énergie ndax kàttanu ruu mën nañ ne jëmm a koy feeñal waaye énergie dégg nga connexion lay doon walla mëdët la goo xamante ne mën naa puus lu ne te jëmm fekke ko walla mu bañ kaa fekke mu ne dem na ba ci am na ruu yoo xamante ne dégg nga tu athiru fii jaysin kaamilin mu ne am na ci ruu yoo xamante ne mën na agir ci contingent lëmm walla xeet lëmm mu ne ruu yàlla mën na ko may kàttan googu te ruu googu mooy ruu Mawlana Cheikh Ibrahim Niass bi nga xam ne dégg nga kaana xadiisu dahrihi ndax dafa doonoon sujet jamono jaam yàlla yëpp di ko fuuglu ñi nga xamante ne yàlla may na leen dara bi mu ñëwee tamit doon sujet jamono boroom xam-xam yeeg dégg nga nitu àdduna yeeg ku yàlla bind rek mu ngi ko daan fuuglu bi mu fi jógee ca zaahir tamit ba tey nit ñaa ngi wax naan ay na barhaamu wa ma barhaamu te loolu dégg naa sama sëriñ Seydina Cissé daan na ko wax mu ne Misri daan na wax ñëpp a ngi naan maawo mu ne jamono ngi ñëw baay rek la ñuy dégg mu ne loolu Misri mu ngi ko daan wax mu ne waaye tey àgg nañ ci tey foo tourné ci àdduna bi rek nit ñaa ngi ut a xam kan mooy Mawlana Cheikh Ibrahim Niass ndax muy muqaddam muy kudut muqaddam foo toog rek dina am jaamu yàlla bu ñëw di la laaj ci baay wala mu dajeek moom ci gént wala mu am ci moom yëg-yëg yu kawe yoo xamante ne moom sax mënu xam lii lan la moo tax baay moo ñu may jotaay yu mel nii nga xamante ne waxtu wu jot rek diine soxla la ko tey islaamu suufi soxla na daje yi tey waaye tamit tariqa tijaaniya soxla na daje yi tey ndax imam daan nañu wax ne na jotaay yi bari ndax ñu teggi tuuma mu ne ñu ngi tuumal yonent bi ba tey mu ne ba tey ñu ngi tuumal Cheikh Tidiane di ci def conférence yu rëy te ay borom xam-xam yu rëy waaye ba tey ñu ngi tuumal Baay di ci def ay conférence yu rëy ay borom xam-xam yu nit ñi di bàyyi xel te seen liggéey du dara lu dul jam Cheikh Ibrahim Niass wala jam ñu ànd ak ñoom waaye nag loolu mooy àdduna ñëpp mënuñoo jottandoo dara kenn ku ci nekk rek ak fi ko yàlla féetale waaye ñun ñu ngi sant féete gi ñu féete ci Mawlana Cheikh Ibrahim Niass comme ni ko sëriñ bi ubbee léegi sunuy kilifa rek a fi nekk sunu kilifa yoo xamante ne dëgg-dëgg mat na li ñu doon ci ñun te incha allah loolu la ñuy doon ci ñun ba yowmal qiyaam ñu ngi leen di ñaanal yàlla fépp fuñ toll te waxtu wu jot su ma toogeek ñoom rek damay fàttali bayti bi may wax bés bu nekk naan la baay waxoon naan isal kiraamu isa ma aysaru zakaru
man kaana ya'lufuhum fi manzilil xashimi mu ne nit daal mënta baax wax baaxam ba mat lu dul mu gis ku am mbaax mu nangul ko dëgg-dëgg kooku wane na mbaaxam. kon fu ma toog ak waa kër Baay Cheikhu Tidiane Niass ay salaam muy doom wala muy sët wala muy taalibe ñoom dama leen gisee ne dégg nga samay sëriñ laa toogal wala samay ndimbal a ngi nii. kon waxtu wu jot ñu ngi leen ñaanal yàlla na leen yàlla fay rafetal gi nga xamante ne waxtu wu jot ñu ngi koy rafetal jëm ci liyaawul hamd. yal na yàlla eggal seen maqaama ca zaahir ak ca baatin. jotaay bii nag dafa bokk ci jotaay boo xamante ne dañ ne al ijtimaatu diiniya wa tariqa assirru fiha ilqaaxul muridina mu ne bëri na ci jotaayu diine yi ak jotaayu tariqa liñ ciy fuuglu du dara lu dul wàllante gi rek moom lañ ciy soxla te yaakaar naa wàllante googu moom la ñuy ut ci jotaayu wasifa yi moom la ñuy ut ci jotaayu gàmmu yi moom la ñuy ut ci jotaayu diine yépp ndax rawatinaak jotaayu Mawlana Cheikh Ibrahim Niass mi wax ne laysa sirriya aqiran man sama mboot jërmelul kon fu ay njabootam daje rek dëgg-dëgg wàllante dana am ndax yëf yaa ngi dund seen biir ba tey. benn boroom xam-xam bu rëy dafa wax mina taabiina ci ñi nga xamante ne ñooy maas gi toppoon yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama muy Muhammad di Munkadir dafa wax ne ma baqa min lazzatin fi hazihi alxayaati dunia dañ ko laaj ne ko sëriñ bi lan moo fi des ci bànneex ci dund àdduna kii tey mu ne la ziyaaratul ahbaabi wa iltiqaa il ixwaani maa idxaali sururi alayhim mu ne li dos ci àdduna bi tey ci bànneex mooy taalibe yi ziyaarake gi ñuy ziyaarante daje gi ñuy daje rekk a neex tey ci àdduna te balaa ñoo jóg kenn ku nekk dina dugal mbégte ci xol moromam te yaakaar naa mbooloom Mawlana Cheikh Ibrahim Niass dara munta dugal mbégte ci seen xol duhut ne nga waxtaanal leen ne bàyyi nee na yaakaar naa loo leen mën a wax te waxoo ne bàyyi nee na des na te bégal a goo leen rawatina ak daaw ñu waxtaanee Cheikh Tidiane te yaakaar naa luñ tàmbali la woon te mënuñ ko jeexal tey ñu ne nañ dem ci Mawlana Cheikh Ibrahim Niass lu ñuy tàmbali la te duñ ko jeexal ba pencam yàlla waaye luñ ci yàlla wërsëgal daañu ko wax buñ paree kilifa yi ni fi nekk danañ ci def ay taaliqaat boroom xam-xam yi dañu wax ne dañ doon laajte maanaam waxtaanee góor yàlla yi di jàngale lan moo ciy secret waxtu wu jot dama koy wax Junayd di da wax ne xikaayaatun jundun min junudillahi taala yuthabitullaha biha quluba awliyaihi mu ne toog di waxtaanee kenn ci góor yàlla yi maanaam kenn ci soldaaru yàlla yi Junayd di dafa wax ne yàlla da ciy dëgëral xol wali yàlla yi ba pare indi aaya dëgëral ko ne wa kullan naqussu alayka min ambaai rusuli maa nusabitu bi fuadaka te aaya boobu daan nañ ko jël di ko dëgëralee gàmmu waaye Junayd di daf ko jël ne aaya boobu mu ne jaiz na tey mu jàngal jaami yàlla yi ne waxtaanee wali yàlla yi ak góor yàlla yi yàlla da ciy dëgëree xolu taalibe yi loolu de waxuma kan de waaye man mii boo ma nee bàyyi nee na fi may yóbbu kurus mënuma ko jox wallaay tallaay man ñu waxtaanal ma Cheikh Ibrahim Niass waxuma nga dem ci ay maqaamam ay wilaayatoom ay aawat laawat malakut jabarat waaye bàyyi ak jàkka ja bàyyi ak taalibe yi bàyyi ak nangam fi ma mën a yéegal ci wàllu yàlla leneen mënuma ci yéegal moo tax waxi Junayd bi man mën naa ko dëggal sama bopp Abu Hanifata dafa wax ne rahmatullahi alayhi alxikayaatu an il ulamai wa maxaasinihim ahabu min kasirin min alfiqhi li annaha aadaabu alqawmi wa axlaaquhum
Abu Hanifata dafa wax ne ñu toog di waxtaanee boroom xam-xam yi ak seeni mbaax ak seeni maqaama moo gënal ñu bari si nga toog di leen tegal ay darsu fiqh wala ay darsu sharia mu ne li annaha aadaabul qawmi wa axlaaqum bokk na ci góor yàlla yi li leen di doxal ak li leen di soññ ak li leen di fugloo ñu jëm ci yàlla ginnaaw bi ñu xamee téere yi ba pare ginnaaw bi ñu nekkee ci xalawaat yi ba pare waxtaanal leen seen sëriñ yi da leen di éegee ci maqaama yoo xamante ne danañ leen soññ boo xamante ne yëg nañ ne lu dul lii mënalu leen ko. Muhammad Zeynab waxoon na ko ne himmatuhu tunhilul xaala man araada al ilahu fasxabu in rumtal muraadu sëriñ bi dafa waxoon ne xool leen Cheikh Ibrahim Niass te ngeen fréquenté ko te bëgg a ut a xam ci moom dara mu ne ndax ittey bàyyi dafay képp cu xaalam bëggoon a nelaw ci yàlla mu ne fasxabu in rumtal muraadu loolu fasxabu mooy ñëm doon dundal lañ wax ne ànd leen ak sëriñ bee ngi nii waaye ñun ñii tey dañ ne nañ waxtaanee sëriñ bi ndax sëriñ bi newatu fi bisaat ci jëmmam waaye waxtaanee ko dafay mel ni ña doon ànd ak moom moo tax Abu Hanifata dafa wax ne bokk na ci góor yàlla yi nga toogaat leen di waxtaan ak ñoom waxtaanu sëriñ bi lam mën a def ci ñoom téere yi mënu kaa def ci ñoom loolu ñun mën nañ ko seede tey mu ne Cheikh Mouhamad ibn Youssouf moom mu wax lan mooy njëriñu toogaalee waxtaanee góor yàlla yi rawatina ko mi yem ni Mawlana Cheikh Ibrahim Niass mu ne maa raaytu anfa ulil qalbi min zikri saalihina Cheikh Mouhamad ibn Youssouf dafa wax ne moom gisul ci diggante taalibe bi li koy jëriñ ci xolam nga waxtaanal ko góor yàlla yi mu ne ndax loolu lim mën a def ci xolu taalibe leneen mënu kaa def ci xolu taalibe moo tax ñu mën a teg suñu waxtaan bii tey ci waxtaanee Mawlana Cheikh Ibrahim Niass Baay nag wax naa ne kaana xadiisu dahrihi tuuti lañ ciy wax buñ paree taaliqaat yi danañu wër dañu wax ne Baay daan na doon siise jamono ndax moom rek moo fi ñëw ne ana nafsu yonent bi dund na ba dee waxul ne ana nafsu donte laaj nañ ko ko Cheikh Tidiane dund na fi ba génn àdduna waxul ne ana nafsu donte Cheikh Tidiane wax na ci góor yàlla yu bëri wax nañ ci nafsu bañ ko laajee yonent yàlla Muhammad lan mooy xaqiqatu nafsu mu ne laysa al mar'u ya'rifu xaqiqatuha mbindeef du xam dëgg-dëggi nafsu mooy lan Cheikh Tidiane wax na ci lu bëri ba pare junj ci waaye Cheikh Ibrahim Niass moo ñëw ne ana nafsu kon te bakkan boobu daan nañ ko waxtaanee balaa 1900 di jot kon moo tax ñu sukkandiku ci ne Cheikh Ibrahim Niass kaana hadisu dahrihi siise jamono la woon balaa moo dund balaa moo ñëw ci kaw suuf Cheikh Ibrahim Niass siise jamono la woon nit ñaa doon waxtaanee ci moom balaa moo ñëw ci 1900 bi mu ñëwee nekk fekk jaami yàlla yi ñu ngi waxtaanee ak moom te xamuñ maqaama bi ci ban jëmm la wàcc bokk na ci li Abdoulaye Diedhiou boo wax ne arabi atal xaqaiqi ndax yaay ñeenteelu ñeent yi bàyyi ne tekk di ko woon mu ne inna aqsa marami fil xaqaiqi an araki kon moom pifoo avant moo gis jëmmi Cheikh Ibrahim Niass bay doon taalibeem moom maqaamaam bi daan na wër maqaama Cheikh Ibrahim Niass bi xaalam bi daan na dajeek xaalu Mawlana Cheikh Ibrahim Niass amaan na ba ci jëriñoo ci moom rek waaye xamut maqaama bi moom fan la atterrir ana jëmm ji ko denc moo tax mu ne ndax yaa ñeenteelu ñeent yi bàyyi tontuwu ko de ne tekk mu ne ko la ma doon ut ci sama dox ci yàlla yëpp mooy ma gis la te kii la ñu wax ne dem na ba àgg ci xutbaaneetu ci tariqa qadriya te xamut ndax ki koy tëbb sax Cheikh Tidiane la mu ne bàyyi ko woon Cheikh Tidiane moo tax ñoom boo demee foofu ñoom lim din benn yoon la ñuy def Fass doy na suñ paree ñoom Kaolack rek waaw parce que ñoom nee na bàyyi leen woon Cheikh Tidiane donte Cheikh Tidiane sax ku falu ci wilaaya moo la fal ci moom nga jaar waaye ànd ak sax am nañu ko xamul ne Cheikh Tidiane la kon Cheikh Ibrahim Niass kaana hadisu dahrihi dem na bi muy dund
dama koy wax waxtu wu jot bëri na koo xamante ne ekkatiku na ci maqaamaam te xamut ne moom ci maqaama Baay moo ko ekkati ndax Baay wax na ne ku ma sa xam yàlla ñi jiitu man la ñi xami yàlla man la ñi xam yàlla ci jamono ji man la Baay wax na ko waaw saqaytu jami al aarifina wa ma daraw mboolem góor yàlla yi ñu ngi leen di nandal te ñoom xamuñ ne sax man mii maa leen doon nandal fii mu ne bi fii ka fi wihayatin fii kasi wa xaalati fii kasi wa xanaanati ñett la mooy ñi jiitu ak ñi mujj ak ñi may jamonoonteel ku xam man maa la xamal man kon Cheikh Ibrahima Niass kaana hadisu dahri yi doon na ko jamono daan waxtaanee balaa moo ñëw ci kaw suuf balaa 1900 la bi mu ñëwee tamit ñi ñaa ngi koy waxtaanee ku ko xam ak ku ko xamul ndax sëriñ bi da doon dund te dundam dafa weesu woon bi jëmmam ji ñëwee daan na dund balaa jëmmam ji ndax Cheikh Ibrahima Niass ci xaqaa'iq yi la te xaqaa'iq yi ñeent la te mënta doon juróom ba pëncam yàlla te xaqaa'iq yooyu dafee mës a nekk te dafay dëkk di nekk ba pëncam yàlla moo tax ñu ne bismillah laa dañ doon dalal sëriñ bi di ko ñaanal yàlla boo ko kenn ëppale ci baay te baahir ak ci baatin ñu ngi continuer ci lañ daan waxtaan léegi ñu ngi toll woon ci Cheikh Ibrahima Niass waxtaanee ko takk ko rek ci bam juddoo nangam loolu bàyyi ëpp na loolu te bëgguñoo dugg ci la gën a xóot loolu tamit ndax faydu bi ak bàyyi lu ordinaire la du lu extraordinaire ndax lu extraordinaire moom yàlla santeewu fa kenn liggéeyee fa te du fa fayee tamit wala bu fay mooy fay nu ko neexee waaye ci lu ordinaire lii ñu tollool ci la ñu bëgg a liir Cheikh Ibrahima Niass pour nit ñi jëriñu ndax asamaan juróom-ñaari asamaan jëm kaw ak juróom-ñaari suuf jëm suuf suñu gënoon fa la ñuy fekk yonent bi fa la ñuy fekk Cheikh Tidiane fa la ñuy fekk Baye li gën nag mooy wama baynahuma bii ci lañ dajeek yonent bi